asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ñu ngi nuyu ñëpp fu waay mën a nekk di ñu seetaan di bàyyi xel Salam TV ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaanal ñu nekk ci hôpitaux yi suñu borom subhaanahu wa taala wéral seen cër ba ñu delluwaat seen i kër yi. naka noonu duñu fàtte ñu nekk ci ñi caabi féete gannaaw suñu borom teggi leen nattu boobu ba ñu delluwaat seen njaboot mbokk yi boobu ba léegi xëy na ñu ngi suivre actualité li xew ci réew mi tey nag ñu bëgg a def live bu gàtt ànd ci ak yéen ci li nga xamante ni moom la ñuy dund ci jamono ji gis nañu temps yi yépp li xew ci réew mi fitna bi dal ci askan wi waaye tam ak rey gu métti nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci yenn gox yi ak yenn arrestation arbitraire yu nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku di ko noté ci askan wi mbokk yi mu nekk lu doy waar da nga xamante ni njortes nañ ne képp ku noppi ci mbir yile complice nga ndax nag l'heure est grave l'heure est grave jamono joo xamante ne kenn sañatul wax waaye kenn ku nekk yaa ngay moytu sa moroom sax ci kàddu yaa xam téléphone la yaa xam à travers les réseaux sociaux yaa xam yaa ngi moytandiku ndax lan yaa ngi sentir ne danga nekk ci réew bu doy waar réew yi ñu xame woon situation yu mel nii réew yooyu doon jël référence jël exemple ci réewu Sénégal ndax lan ndax démocratie bi ñu ko doon bàkke démocratie boobu moo nërmeelu démocratie boobu moom la ñu salfaañee réewu Sénégal la ñuy caxate ak yelleefu doomi aadama waaye réewu Sénégal la ñuy caxate di piétiner waaye itam di lompoñal li nga xamante ne mooy liberté de presse di tëj ay opposants ak ay sympathisants waaye di tëj ay journalistes foofu la ñu toll tey mbokk yi lii lépp nag li ko waral xam ngeen ko muy ñi nekk ci nguur doon buur di bummi waaye bëgg ca nekk mooy ci sax ci yàgg ci lool muy loo xamante ne dañ ko war a dénoncer dañ ko war a wax ca kaw waaye xamle ne dafa doy tolloo ñu fi ñu war a nootee wala ñuy yenn li ñu àttanul ñu koy muñ wala di ko nangu ndax nag lu ne gis nañ ko fi ci réew mi te lu ne dégg nañ ko ci réew mi dégg nañ ko fi waaye lii di xew nii tey leneen la lu nit mënul sax xayma wala mu wax turam tey bu ñu demee ba ñii nga xamante ne tey ñoom ñoo censé défendre askan wi def sàmm askan wi ak seeni alal di les forces de défense et de sécurité ñu dem ba gis ne boo jàkkaarloog ñoom dangay ànd ak tiitaange ak njaxar sa diggante ak ñoom ndax dangay gis li ñuy def askan wi métital bu ñuy teg askan wi nga xam ne l'heure est grave lan moo ñu yóbbee lii tey dem ba suñu force de sécurité et de défense ñoom ñoo ñuy teg ay coono wala bokk ñoom ñoo ñuy brutaliser nga gis tey bu ñu jàkkaarloo ak askan wi wala ñu jëflante ak ñoom day ànd ak fitna bu tar
di leen di violenter teg leen lu métti mu nekk lu doy waar. donc comme na ma ko doon waxee liy raam ci ñag wala jëm te bu fa amee kër du baax. mu mel ni nag bayal gi ak masala bi moo ñu jural lii lépp waaye dañuy adresser la jeunesse sénégalaise ñu roy ci suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo doon bañ mos ñu nangu noo teel mos ñu jaay seeni ngor. Sénégal ba mu nee Sénégal ba tey ay nit ñoo taxaw di bañ ba jooni tey ba ñun ñu ñëpp tey ñu jëriñoo ca loola moo xam kilifa diine moo xam kilifa aada waaye résistance bañ noo teel loolu la ñu tegg réew mi kon waruñu bañ te waruñ ñu toog croiser les bras fii nag ci réew mi ngay dégg ñi taxaw di wax naan ay neutre lañ maanaam seen yoon nekku ci waaye dañoo fàtte ne ay du yem ci boppu boroom ay du yem ci boppu boroom dem na bi sax ba ci sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy woy politiciens yi ñu ngay seetaanante seen biir képp kuñ ci tongal ñen ñaa ngi toog seeni bërëb jàpp seen morsu njàmbur waaye nañu xam ne bukki de buy laal géttu jàmbur nga toog ca wet ga noppi bu jeexalee gétt googa am nga problème. kon l'union fait la force il est temps nit ñi yeewu concentré wu ci l'essentiel te wax ak ndaw ñi ñu xam dëgg-dëgg lan mooy combat bi watam dëgg-dëgg lan moo ñu war fi ñu toll ci réew mi ndax nag waruñu bàyyi réew mi mu doon ab ndono kenn ndax Sénégal ñoo ko bokk kenn mënu ko xar ñaar Sénégal réew la boo xamante ni réew bu ñu doon roy la ci ay valeur waaye loolu tey gis nañ ne naax saay na gis nañ ne tey nërmeelu na ndax lan ak poñetu àdduna ak bëgg nguur kenn teguñu loolu lu dul nguur gu fi nekk nguur gu fi nekk moo ñu ko teg parparloo gu metti ku far ak nguur lu la neex nga def te dara du la ci fekk ku farul ak nguur ñu lay caxat-caxate wala ñuy piétiner say droit ak say devoir c'est scandaleux gis nañ barki démb le 16 li xew fii ci Sénégal ñu koy ñaawlu coono ak métital bu ñu teg Ousmane Sonko ak ay àndandoom di waa Pastef ñu brutaliser ki nga xamante ne mooy njiitu Pastef di Ousmane Sonko comme nañ ko defee woon ci yeneen jamono waaye gis nañ ne bu ñu jógee foofu ba léegi ñu ngi def ay arrestation ak ay convocation naka noonu gis nañ ñu teg loxo ñi nga xamante ne mooy Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye rum xaq muy loo xamante ni lu doy waar la gis nañ ne ku mel ni Dame Mbodj jóge ca émission télévisée ay nit topp ko joor ko ay bal mu nekk lu ñuy ñaawlu ci réew mi di Sénégal gis nañ fi ay nit génne ay jaasi
taxaw di jàmmarloog ay ndaw ne du ngeen fi manifester ana yoon buñ nekkoon ci état de droit buñ nekkoon ci justice bu équitable am na loo xamante ni xaaruñu ko ci Sénégal mais malheureusement mu am nag ñenn ci Sénégal ñoo xamante ni xëy na ñun ñu leen di bàyyee xel ñu bari souvent bu ñuy wax dañuy wax naan ana ñi war a wax ana kilifa diine yi la ñuy wax waaye malheureusement ndax dañoo war a toog croiser les bras di leen xaar ñu wax bu boobaa bayit na wey mbuus ndax ñenn ci ñoom duñu wax ñenn ci ñoom dañoo log te ku logal ndax bu demee ba kilifa bu ñu yaakaar mu war a nekk un fédérateur un rassembleur moo gën a di wone piétéem wone fa mu far te nëbbatiwu ko waroon far ak askan bi nekkat yor kaddu askan wi moom moo dem ba wut fa mu far dafa mu far ku ne xam na la fa neex mooy nguur ak bànneex kon ñenn ñi ci ñoom njaruñoo xaar waaw liy defar Sénégal ci ñun la war a jóge liy sauver Sénégal ci ñun la war a jóge mbokk yi nañ ci bàyyi xel sauvons le pays nañu jóg lëkkaloo doon benn ngir sauver Sénégal bañ ci xaar kenn ndax koo ci xaar itam boppam la fay nekkal intérêt boppam la fay nekkal mbokk yi l'heure est grave